waaw salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sargal di wax ne rek activité bi ñu defoon nii tey woote ko diisoo ak patriote yi lii dafay wane lancement wu reprise u activité Pastef si commune Yoff parce que comme ni ma ko waxee sànq ci sama discours xam nga bu ñu la dénkee réew ñu dénk la ay responsabilité li ci ëpp dañu concentré woon pour que société yooyu ñu dénk ñu jëm ko tegaat ci yoon donc tey je pense que ni ñu ngi organiser wu pour gën a libérer suñu bopp pour dellu si waat bu baax ci commune bi ànd ko nag ak tous les responsables de cellules tous les militants et tous les responsables de Pastef pour que li nga xamante ne mooy li parti bi digle muy liggéeyu Pastef pour que élection yi di ñëw ñu emporter ko haut la main mais bien sûr parallèlement continuer ci massification parti bi parce que président Ousmane Sonko daf ñu demander 1 million de militants mais ñun bëgg nañ liggéey pour doubler ko comme ni ñu koy defee chaque fois donc loolu nag moo waraloon daje bi gis ngeen ko tous les responsables de cellules ñëw sympathisants yi ñëw gis ngeen fi l'honorable député Younous vraiment daal ñëpp ñëw teew ñu def ko dans la tranquillité diisoo ci li nga xamante ne moom lañ bokk muy Pastef mais diisoo aussi ci li nga xamante ne mooy commune Yoff bi nga xam ne moom lañ bokk ñun ñëpp donc loolu mooy woon daje mi ñu joxaat leen rendez-vous parce que ñu ngi waajal déroulé boo xam ne dañuy demaat ci gox bu ne waxtaan ak ñoom ci wàllum parti bi ci liggéey bi nga xamante ne moom la état di liggéey vraiment pour gën ko jëmmal bu baax ñoom ñu gën a xam fi ñu ci toll parce que dañ leen waral ce devoir d'information là bañ a bàyyi rek bañ a élection ngi ñëw ñu demaat di dagaan seen i baat donc loolu mooy woon tey solos ndaje mi ñu am donc di remercier rek ñi nga xam ne teew nañ fi yëpp particulièrement aussi la presse. waaw JPS vous avez vu que ni gis nañ ne kii nga xam ne moo yor JPS Yoff muy Hardiata Bey sama sœur teew na ñu ngi koy nuyu bu baax ci teewaayam mais di leen di féliciter ci taxawaay liggéey bi nga xam ne moom la ñu am wax naa ko su may wax JPS national bu Pastef JPS Yoff daf ci war a am taxawaay bu dëgër parce que ñun Yoff on est plus de 120 000 am mais xam nañ composition bi nga xam ne ak poids bi nga xam ne moom la ci ndaw ñi am Pastef aussi gis nañ solo si nga xam ne moom la jox ndaw donc ba tax na JPS ñëw nañ vraiment dans cette dynamique là pour que ñun ñëpp ñu ànd ko ak magi Pastef ànd ko ak soxna yi jigéeni Pastef pour que li Ousmane Sonko bëgg muy que Pastef nekk une véritable machine politique ñu mën ko wéyal jëmmal ko ñun dans la commune de Yoff. waaw nee naa candidat tollaguñu si loolu Pastef nag parti bu démocratique la c'est pas un jeu fermé buñ ci tolloo lu ñuy waxtaanee la suñu biir comme ni ko président bi waxee bu ñu amee consensus ñu dem ci président ne que Yoff am nañ consensus bu ñu amul consensus nag ñu parti bi am na appareil boo xam ne dinañ mën a tànn ki nga xamante ne nii moom lañ war a jiite ci élection locale yi à Yoff waaye li si am solo mooy buñ ci tolloo képp koo xamante ne nii parti bi désigné na la militants yi ànd ci ñun ñëpp dañuy laxasaayu ànd seen ginnaaw liggéey pour donner une victoire éclatante à Pastef au niveau de Yoff jërëjëf